bokki taalibe murid yi ak dëkkandoo yi di leen jaale rek Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne kenn ku ne mën na koo jaal boppam nekkoon jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo ngi koy siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak i rakkam ak i bokkam yëpp di ko siyaare sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha tey ak njabootam gépp di seere rek ne jullit la woon boo xam ne bu bëggoon lu sell la ku bëggoon lu baax la ba tax na ku daa liggéey la di dunde aw ñaxam boroom xam-xam bu mag la woon waaye ku ko xam-xam ne ku jàpp ak njàmburam la ku néewi wax la waaye ku dëggu pas-pas la yaakaar naa ne bu yàggut képp dajale na moo njabootu Daaru Xudoos gépp yóbbu addiyam ci jumaa ji kon loolu rek wane na pas-pasam yóbbu gim yóbbu addiyam door a dem moo ko njabootam wane na ab taxawaayam ak pas-pasam waaye mbokk mu ne rek jox na la ci boppam ab cër ba nga yëg ne jox na la ko te yëg taalibe yi lool it jàpp leen waaye ku fonkoon Cheikh Mouhamadoul Mountakha te bokk te jox ko cër te topp ko te nangul ko te déggal ko kon nag bis bii noo ngi ñaan maamam tertu ko yàlla ko teel a gis yàlla ko yàlla wane leeg Seexul Xadim kon noo ngi sàkku mboolem lu aju ci As-Samadiyya groupe média bi ak bànqaas ci aju yëpp rek ñu yaatal ñaan yi ñiy def daari kaamil yi jàng alxuraan ak ñiy def fidaaw ñëpp rek nañu ànd tàmbali ñaan yi guddi gii ñu ko dencee nii kenn ku ne boo ko mënee na nga daal def ñeent fukki suratul Ixlaas jox ko addiya Ixlaas bu ne ànd ak bisimilah te julli googu ñu jullil ko génn àddina it nga ñaanal ko ko defal ko ko ci guddi gi te boo ko mënee nga sësale ko ñetti fan yëpp di ko defal lu waaye xam ci lu baax rek danga ko def jànkate alxuraan yi jànkate xaside yi di ñaan yàlla rek sun borom tertoo ko ak njéggalam ak yërmandeem ci darajay baayam ak maamam ñoo ngi koy jaal ñëpp di masawu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah